xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Bayna Gueye daakub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba kii di Barthélémy Dias l'ancien propre mouvement daal di koy dippee Sénégal gi ñu bokk kookee yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Bayna Gueye ne lu kookee di Barthélémy Dias daal di fi samp akub mouvement politique daal di koy dippee Sénégal gu ñu bokk ne dina daal di gën a faciliter la tâche régime bu bees bu fi daal di nekk ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne mouvement politique boobee kii di Barthélémy Dias daal di lancé ci réewu Sénégal ne mouvement politique bi nga xam ne akub mouvement morne la na ma daal di nekk ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne ci élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réew mii di Sénégal lu am ci bureau de vote ci ville Dakar daal dinay toll plus de 1000 bureaux de vote waaye ne kii di Barthélémy Dias ak opposition bi yëpp benn bureau de vote rek lañ daal di gagné mais loolee nag lu muy tekki rek moom mooy que ne ki nga xam ne moom moo nekkoon mentor opposition bi ci ville Dakar kookee ak politicien poids plume la te ne kii di Barthélémy Dias ginnaaw ba mu daan bàyyeekoo ci parti bii di taxawu Sénégal na ma dawal moom kese ne amul benn leader bu daal di bàyyeekoo ci parti boobee di taxawu Sénégal daal di koy fekk ji nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ci élection locale 2027 yi ñu na ma amal ci réewu Sénégal ne foofee la kookee di Barthélémy Dias na ma yemale carrière politique am ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne ci élection yooyee dinañ ko daal di jàpp daal di koy écraser te ne bu amee jom dëgg foofu lay bàyyee politique carrément ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.